أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit ñi taalibe yi gannaaw sant yàlla julli ci yonant alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi moo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ndokkeel ci jotaay bi ak daje bi di bëgg ci yéen di ñaan suñu boroom def daje bi fi toogee ñëpp ba duñ fi jógee bépp suuf bu ci nekk ci bërëb bi seede na yomal qiyaam jëf ju rafet ji suñu boroom nangu di texeel boroom. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. bismillahi irrahmani irrahim wal 'asr inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. bismillah. saar wu gàtt woowu ma tari léegi suñu borom def ci giñ lu rëy fa giñ ci jamono jotewul ak suñu borom dara moo bindi jamono. mbindeef moo joteeg jamono, mbindeef moo joteeg bërëb, suñu borom jéggi na loolu lépp. bu giñ nag da nga xamee ne ruux dafa xamoon boromam naka jekk ci cosaan, di lu sell, di lu leer, di lu xam boromam, di lu bëgg boromam. di tàbbee ci jëmm nag mel na ku ñu tëj kaso, dal di lëndëm, dal di xam bànneex, xam mer, bëgg lu koy alak, tàyyeel ci lu koy jëriñ, xiif ci posen bu koy rey, mar ci lëndëm ak réer, war a naan ak réer, war a lekk posen, war a dëkk ci lëndëm. roo di ku tumuranke, ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm. parce que ko waxtaane misaalum roo ak yaram fi ñu doon werantee xuloo. roo ne yaram ba ma jotee gul ak yow dara, maa ngi woon ca almala'ul ala xam sama boroom muy bànneex bu xajul fenn, kenn mënu koo misaal. bi ma duggee ci yow lëndëm ak toroxte ak fàtte yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di. yaram ne ko déedéet, man suuf rek laa woon, mënu ma woon a mooy, xaw ma woon bànneex, xaw ma woon naqar, xaw ma woon dara. bu nga duggee ci man la ma lii dal. ñu lay suñu borom ni leen waaw léegi lafañ bi ak gumbo gi la, dañoo dem ci toolu jaambur, gumbo gi mënul gis meññet mu bay sàcc, lafañ bi mooy gis gumbo gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi. borom tool bi ñëw, gumbo gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc. lafañ bi ne ko man jotuma garab. xane ñoom ñaar ku ci tooñ, ñoom ñaar ñëpp, kon yaram ak roo kenn ku ci nekk tooñ nga, ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne danga ko réccu ji ëllëg. kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu, fi ruu duggee ci bakkan, dugg ci yaram, yoonu perte rek tàllalu ci kanamam mu jaar ci di dox. borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri, setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu dugal ko ci leer, génne ko ci naqar yóbbu ko ci bànneex,
bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono ak tawat yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm dugal ko ci leer ba faw. idalazina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane, wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, ak tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabri, dénkante dëgg, dénkante muñ. loolu taxañ na waxtaan wi daana ko leeral bu baax, leeral sëriñ bi ñëw di xettali jamono nam ci jaare, yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj. suñu borom dafa tabaraka wa taala, wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinina. kaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun suñu yoon nun yàlla, daanu leen jaarale ci sunu yoon. jihaar ci yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni yàlla yi, ci nekk ak na ngay jaare te ñoom. doomu aadama li ñuy wax alxawaasul xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol di wàññi leeru gëm, di xiir nit ku ci bànneex. bët mooy xool lépp lu ñu tere bëgg ko, bëgg gi mu ko bëgg moo def ay tache ci xol bi, loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. noppi itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm. xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi nam koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. ba xol tirim, borom du bëgg yàlla, du ko jaral dara. julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko gën a yomb. lu ko waral salte boobu dugg ci xol bi te ñooñoo mu des keneen muy xel moo leen di may doole. li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xele koy xalaat di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. bu dul woon xel fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. kon dañu war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinina. jihaar ci yàlla mooy ñett yi. gàttal sab seet. mag ñi ci nekkoon suyuqu tarbiya ak suyuqu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. boo gàttalee sab seet taqool njàpp, boo taqool njàpp néewalal say wax. yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. arkaanu beyti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati somtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati. jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, bët ak nopp ak lépp, mu ngi mel ne li ñuy wax, li tubaab bi wax vide, al faraag mënul am ci kaw suuf lañ waxoon. dana am lu jafe la, lu dara nekkul, fokk ngelaw
air moo ciy dugg xol nag mooy loolu bu fekkente ne lu bon duggatul lu baax leer yàlla muy dugg si bu leer yàlla dugg see day buux lépp lu dul yàlla dootoo mën a bëgg lenn lu dul yàlla dara lu dul yàlla dootu la saf dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci yàlla foo jëm rek mu tiital la foo jëm loola tiital la boo xalaatee li ci nekk daan ko waxtaane ñuy wax bi suñu borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg innamal mu'minuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun karim daan ko waxtaane incha allah léegi doomu aadama am ay jaarwaay waxtaan nañ ko ay yoon rapport ruu ak jëmm muy deme nit ki nekk ci biiru ndeyam rapport ruu gi ak jëmm ji lu woyof la du yëg li ci àdduna du yëg ngelaw du dégg bruit du xam dara rapport bi dana gën a dëgër bu juddoo lu yëngu mu dégg lu romb mu gis lu mu xool xam na mu mel buy nelaw rapport bi dellu gën a feebale ci tuuti dootu yëg ci li ko wër dara bis bu deexee rapport bi gën a teewoyef ruu gaa nga fu sori bàmmeel bi nekk fii waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg lu ñu koy defee ca ruu ga mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rappoon bay suuf itam waaye nag ñetti jaaruwaay yi àdduna barsaq alaxira mooy jaaruwaay yi nit di jaar te bu njëkk bi di wommat ñaari ci tëg yëpp waaye bu njëkk bi mooy àdduna bi mu nekkee ci àdduna di kërug yu ñu tere kese yuy lore di kërug yu ñu santaane trop te seytaane ngemb waxtu boo jëmee ci lu baax rek seytaan dal di ngemb raxasu waaye lislaam moom dafa yaatu te leer ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo yoonal nañu nga ne bismillah ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu yàlla nga bokk ak ku gëmul yàlla mu def la noonu ngay tëdd ci sa lal néewloo bismillah mu tëdd ak yow ba suba ngay jàng alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida qara'ta alqurana fasta'iz billahi min ash-shaytan ar-rajim ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef añaane na ko doomu aadama ba boo tàmbalee di jàng te néew la a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim mu fat saxol leer yu bari du dugg ngay ub sa bunt néew la bismillah yow ngay ubbi néew la bismillah ànd ak yow ngay naan xuloog mu ànd ak yow dund gi nag dundu adduna gi roo dafa woyof maanaam dafa néew doole ni ma ko waxoon bu mu duggee ci yaram ëpp ko doole fuuf nag te bëgg lu koy lor rek lu bon foofu jihaad a ngi fi allazina jahadu fiina dal nay dugg si foofu waaye loo gis rek am njàng la baa siin miim ngay tàmbale da ngay mujj di tari alquran jëpp ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbale ak na nga tàmbale day defe ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga ni nga mokkale alquran di fekk ne la nga daj ak fa nga jaar tuuti ja nga doon def noonu ko def ba mokkal alquran ji boo ko defoon itam set becc ba àgg ci yàlla di ndabal leer yàlla ngay doon ndax saxol bi bu muccee ba set becc rek ndabal leer yàlla dana waxtaane yi ayibal xol ci yi muy lekk ak yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal adduna bi dëkk ci di joteeg ñoom di leen ameel aq ñi di ko ameel aq di waxtaan ak ñoom ñu di ko tooñ ci lu ñu tëyul ak lu ñu tey mu di leen tooñ ci lu mu tëyul ak lu mu tey ba nga xam ne dunduk adduna gi moom fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ shariatul islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yépp
leeral itam li ñu sant doomu aadama seytaane moom day bëreeg turu yàlla kon nag luy bëreeg seytaane war naa bari tax sikkar turu yàlla daanu ci ñëw am solo am na ay yoon nag dañ koy war a jaare kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dundub nit ki ci àdduna ëmb lu bon ëmb lu baax ñuy bëre ci moom ba saxa ci tegu nit ki buy génn àdduna génne àdduna jeexiti dundinam lu ca bare bare dana taq ci ruuga génn yii ay taas yu ñuul yii yu xonq yii yu bula yii yu wert muy taas yi texee di xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo ba yi mu bëggoon sax ci àdduna bu dee ñam mu bëggoon lekk bu dee lu mu bëggoon a seetaan bu dee lu mu bëggoon a dégg ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy yóotu du xam lu mu doon du xam fu mu koy jële balay texe gaa mat mu set wecc waxtaan nañ ko ay yoon moo tax nit bu bëggee dara lool bu faatoo ay mbokkam di ko sarxel loola bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf cafka gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna bu ko jëfandikoo dootu ko nam loola dañ ci moom mu bëgg sant yàlla mu des yeneeni tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yépp yàqu na ba mënatula jëf lu setal ruu gi ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese ak jëf ju mu jëfoon bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo yooyu koy dese mën na wéy di wéy ba wàññi ci tilimam yooyu lu bari nit ki dana dee jaar ci sukuraat su metti ndax texee di dee jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam mu dekki bokk ca way texe ni lu koy waral ñu tuddee as-sadaqatul jaariya koo jàngaloon alquran wala lislaam nga faatu mu di ko jàngale képp ku mu ko jàngal rek sa tuyaa baa nga fa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha doom joo amoon yar ko yaru lislaam dugal ci xolam ragal yàlla mu di la ñaanal ñaan bi am solo la moom it day fóot ruux sa xarit boo amoon ngeen seq yàlla ak yonent bi ak bëgg yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante mu di la fàttaliku ak di la ñaanal di fóot sa ruux sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set mën na laa fóot aslëf moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf léegi doomu aadama bi di fi jógee mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq mu nekk junni at nekk jëti téeméeri at mën na nekk téeméeri at mën na nekk fukki at ak juróom waaye waxtu bu setee rek bu dekkee texe waxtaane nañ ko ci gàmmu gi ruu yi soppante dañuy fóotante ki gën a set day fóot moroom ñoo waxe woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna ni mu doon dundee ci àdduna yooyu day wacc ay jeexit ca roox ga naka noonu kon nit ki ba muy dund ñi mu soppoon te ñooñu di niti yàlla nga xam ne ngir yàlla doo nga taxoon mu soppi leen bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñee bu fekkee ne daje naa ñoom barsàq wala ñooñu jiitu ko fa ba tey daal di ko fóot diggante boobu am na fi yu bari yu ñu mën a waxtaan fi jamono ji xaje léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texek doomu aadama bi jihaadu nafsin wa shukurun bil qadaai ridan tarkul iltifaatin ila xaalil bariyaati barsàq ngoog nit mën na foo fóotoo nit mën na fee gën a taqee ndax man sanna sunnatan sayyi'atan
wa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati ku xotti yoonu bon nit ñi roy la ci di ko def salte ba di leen taq di la fekk si saru fa mu nekk di ca taq ba nga xam ne bi ngay deekat li nga dajoon li mu metti metti ak ni nga texee dee booba ngay gën a texee di da ngay gën a texee di ba ba saa di taxaw la qadarallahu wala sama ni waxee ne yawmal qiyaam képp koo xam ne kii jaar nga ci àdduna dund fi dem am na ko bokkal mbir ñooñu bokk mbir ñëpp buñ seetee ka ca ëpp bopp ka ca dàq lañu nuroo ka ca ëppale ci liñ nuroo buñ leen di fang buñ leen di woo mooy jiitu ñooña topp ci ñu mën a xasida ñëpp ku ci dàq xasida mooy jiitu ñu ci des topp ci ñi mën a way ñëpp ci dàq way mooy jiitu ñi mën a way ñëpp topp ci ñi mën a fecc ñëpp ci dàq fecc mooy jiitu ñu ci des topp ci ñi mën a tudd yàlla ñëpp ku ci dàq tudd yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu ñu ci des topp ci kooku étape la maanaam jaarawaay la xam ngeen ne yawmal qiyaam taxawaay ba dañuy wax juróom fukki junni at fi mu kan ko 50 alfa sanatin ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn dañu xamul ne ay tolluwaay ay jaari yu bokkewul la am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn waaye am na jaay yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam lu jël nañu seen digg ak seen borom ñëpp ñu topp si ñoom ba mu leer ba nga xam ne bu leen gis tur woon it yawmal qiyaam seen mbir jug na bu fekkente ne ni ko alquran waxe wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim seete shara alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot kullu unaasin bi imaamihim dañu imaam jooja imaami lañu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di fàggu la bu mat a xalaat ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw bu yawmal qiyaama doo ca am tiis ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg ki ngëmam mat julli ñaari raka wala ñetti raka wala ñeenti raka koy gën a tiis moo koy gën a jafe moo koy gën a metti gën koy yàgg taxawaayu juróom fukki junni at yooyu te nee na wax nañ ko ba tàyyi suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yawmal qiyaam fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ ngay xuus ci sa ñaq wi jant bi di bëgg a laal sa bopp nga taxaw juróom fukki junni at xamuloo ci sa bopp dara diggante boobu dina waar waaye koy xalaat day su mel mën na la ko woye falal sallallahu alayhi wa sallam waxe rek moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana ki ragalu la dem safara rek mooy dem safara ki bëgg a dem àjjana mooy kan moo fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana di ko xalaat ci xelam di ko jëfe ci ay cëram di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir di jaxasoo ñoom dañu ne sang day sang wàllu yu day wàlle wàllu yu boo jaxasoo moom dana la wàlle yu bari bërëb sax day wàlle bërëb bi nga dëkk nit ñu baax rek fi nekk di jëfe lu baax rek xamuñu lu bon boo fa nekkee da ngay dal di baax waaye boo nekkee foo xam ne da ngay waaru bu boobaa da ngay waaru ñu waxoon ne turu yàlla seytaane day bëreeg turu yàlla léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll ci rëyaayu leer gi fekkee ne nekk na ci béréb boo xam ne bi porek ak caaxaan ak lu dul noonu la dafa mel ne ngelaw li luy upp sondeel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi
fa borom ngëm yu foor nekkee ñenn ñi mën nañu fayle ñenn ñi seenu leer di tëdd ka jóg di tëdd ka jóg ba du leer bu baax bu ko jógee ba góorgóorluwaat delluwaat na meloon nag mën na faa wàññi ko lu bari mën na faa ñàkke lu bari su ko defee nag jëmm ji comme ñaari tolluwaay yooyu bar saq yomal xiyaam jëne moom leneen lañ ci wax waaye ñu ne nag lan muy ngëm kuñ koy laaj suñu borom tabaraka wa taala suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm muy innamal muminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun mun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun wa rizqun karim innamal mu'minuuna allazina idha dhukira allahu wajilat qulubuhum ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggug suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi nga xam ne sell na sell gu dara mun la salteel bu faboon liir buy soog a juddu baxal kadir ba mu bax mu sóob ko ca it du tax mu soxar du tax yërmandeem wàññiku du tax mu wàññiku dara wala mu indi ci moom lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yëpp kon dañ di ko jaamu lañu mën lépp ba yomal xew mu dugal leen safara du wàññi ci mbaaxam gi dara du wàññi ci yërmandeem gi dara du wàññi ci dara ndax suñu borom daraam yémiwul fenn yémiwul lenn sañ-sañam yémiwul fenn yemul ci lenn lu ko soob def moo tax ñu war koo ragal ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy fu ñu toll yomal xew mu dugal leen àjjana lee du ko wàññi dara lii du ko jariñ dara nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee sa xol bi tiit nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaajuloo koy defee nam ko bëggee wala jegewul sax mat defin wu sell bi jege woo ko sax te amuloo kàttanam amuloo xam-xamam amuloo mën-mënam te sant nañ la ko dal di tiit ida dukira allahu wajilat qulubuhum sa xol bi dal di jàq te kat xamuloo fu mu la jëmee bind na la ci coobareem indi la ci adduna bi ci coobareem te bu fekkee ne bind na la ca safara dara mënu koo dindi dara mënu koo dindi nga xalaat lool xalaat sukuraat ak ne boo ca tolloo da nga mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp bu ñu la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko jéggal wàññiwu ko dara waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne deenaa ci jenn diine ju dul diine lislaam mu texee di ba faw ma am li ma bëgg Sëñ Tuubaa mu wax foofu inni ja'altu llaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan ji yasul kon ki la gën a xam yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal ndax suñu borom dong nga mat a ragal ki ragal yàlla dëgg ragal du ragalul leneen ki bëgg yàlla dëgg bëggul leneen xamul leneen gisul leneen yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj boo ko ragalee dëgg day fees sa xol fees sa xel ba dara xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon xëy nañu waxtaane ko bu koy jamono ji mayee wajilat qulubuhum kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee yàlla rek ci tiit ndax xam yàlla ndax xam ni xamuñu lu ñuy mujjee ndax nit dana nekk di jaamu yàlla ba seen saa rek gis ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom boole ko ci waa safara naka noonu safaan bi wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet di delloo si mbirum boppam di delloo si ñàkk solo adduna ñim xamoon te ñu dee ñu fi yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal
nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya jëli suuf rek ak ay yax wala sax yax du fa des yépp mu di ko xalaat waare gi suñu borom di waare ci alquran nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy lu mukk ci jàng alquran te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon wees nga wees fa nga yemoon ba ngay àgg ci boo liggéey ku jàng aaya nga daanu xam ndax tiit ragal yàlla wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana loolu moo leen di dolli ngëm wa ala rabbihim yatawakkaluna ñu wakkil nag seen mbir ci yàlla wakkil sa mbir ci yàlla mooy lan ku xam yàlla rek da nga wakkilu ci yàlla tax amul benn pepp suuf bu ma ñarandoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii kon lépp lu lay dali wala looy ami suñu borom noppi woon na ca bu yàgg mën ngeen ni ma waaw bu fekkee nag suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana mënatu ci dara kon lu muy jaamu yàlla bu fekkee ba bind nañ ko ci safara déedéet lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci béréb li ñëwagul ak li am ba noppi mooyam ci yow mel na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal ñu bind ko nag kon la dal yaa ko def sa bopp yàlla gis na bi nga juddoo gis li nga fiy def li nga fiy tooñ li nga fiy góorgóorlu li nga fiy jéggalu li nga fiy moy li nga fiy fàtte li nga fiy sàggan ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee say jëf maara détail yaa ngi jëm ca safaan ba suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul mu ne la